ñu bokk ak ñi nga xamantene ñom ñoy wa daaira bi di muhadimatul khidma fekk nañ leen ci bir waye tamit and ak ki nga xamantene mom moy wa daaira bi di muhadimatul khidma également and ak ñi nga xamantene ñom ñoy ñi di rabitatul madarisul qur'an te ki nga xamantene mom moy serigne khadi jaxati jidal ko fi ci diwan bu touba ñom ñep ñi ngi ci and ak talibe yi dugg ci bir juma ji and ak donga yi daara yi nga xamantene ño nek ci bir touba waye and ak serigne daara yi nga xamantene tamit ño nek ci bir touba ngir fasiyene taxawal njangum alquran mi commencé nañ ko ci suba ngir taxawé lepp lo xamantene njangum alquran lay doon ci bir juma touba biñu gisé ci buntu yi nga xamantene mom moy buntu juma ji nak ni nga xamantene non lañ ñëk sétlu moy li nga xamantene joxé nañ ko autorité yi wax ko né képp fu mbolo di dajé nañ ko bayyi xel fekk nañ ko fi nga xamantene mom moy ci buntu bi ndax bo duggé ci buntu bi li ngay gis mom moy ndox mo xamantene ak eau de javel ak yépp yu mu laaj ngir li nga xamé raxasu wala sétal ay loxo daldi après ñu défal la gel bi nga xamantene mom ngay diw ci say loxo dogo duggu nga tak sa masque duggu fi nga xamantene mom moy fi di bir juma yi touba bo leen gisé taxaway bi tax ci biti tax bañ dindi masque bi waye ñun suñu masque mi ngi suñu poste ndax dañu duggu wara def waxtu bo tax ñu jël masque bi denc ko waye lu ci mëna xew ñepp ñi nga xamantene ñi ngi fi tak nañ ay masque ngir duggu ci fi nga xamantene mom moy bir juma ji ngir taxawé li nga xamantene mom moy jangum alcorane mi sélu nañ tamit né talibé yi amna ño xamantene ñew nañ ngir jang ci waye amna ño xamantene dañu ñew jang ci waye ëndalé seen ay addiya lu melni ay xewlu ñen ngi di togg ay laax di indi ñen ngi di indi ay sucre ñen ngi di indi ay boisson ba ci ay karam sax gis nañ ko fi ñepp ngir indi ay xewal ngir berné la ko ñi nga xamantene ñom ñoy ahlul qur'an ñi nekk ci bir juma ji di jang alquran ji ñu terale leen ci lolu berné leen ci lolu ndax képp fu way mëna berné la képp fu ko mëna doon fi ci juma ji la gëna jéké way tamit rawétina ñoo ñi alquran ñi nga xamantene ñom ñoy jang alquran ak kon ñu dugg ci bir juma ji ci karam tuti is bu mag bi nga xamni cheikh mohamed muntaha ibn cheikh mohamed bashir moko diglé mu jang alquran mom dañ koy yendo tay ji ci alkhamis ji di ñaar fuk fana juroom ben ci sawal at mune nak ma ñew ci sa bu ñewé bu ñewé bu at mu ñewé te señ bi diko def lu rek dina man damay bayyi sax sama jakk ñew fi may imam ji way damay bayyi sama jakk ma ñew fi téwlu jang ngir yalla ndax ginaaw alquran mom mo gëna tedd lepp ah noni ko jang ngir yalla señ bi diko jangalu ngir yalla te señ bi am tulo ci yaakar yalla bu yalla tass yaakaram te señ muntaha yag fi tewerte and ak nun bis bi mom lay bis bu am solo bo xamni señ muntaha dako baxo wote ngir ay sabab sa wote alquran rek bokku nañ sama yo moy nit ñi tuubat waye jéggul suñu borom baye del ci mom waye ñaan ko waye dara ko wote ngir sababit jangoro ji nga xamni ñepp xamni mbass la ñu ñaan suñu borom musul ñu ci waye ñaar dana ko wote ngir ñu jup am nawet moy ñaan suñu borom dem ci def ci ay xewul waye japp nañ wote bi man na ba ñet yépp kon day lu am solo lo xamni bi julit yépp sa bu ko wote war nañ ko dégg ci baye bu xel sa bu ñe jang alquran ñu tuub ngir yalla waye del suñu borom jéggul ko waye ci jima jaarat ci yoon wi waye ñaan ko ci xewal mi nga xamni da ko war ci diko joxe mu musul ci jangoro ji nga xamni mo fi nek ci kemen amul lenn ko meuna jël lu mom ñaan ko suñu bam de la ko gënaaw waye ñaan ko nawet bi nga xamni ci lañ deggmal suñu bam def ko mo newat jam ak newat salam bokk rek ci liñ ci mata jangate dal moy nit ñi gëna tubaat waye gëna del suñu borom ndax sa fu ko wote rek lamay tek moy wacc nañ aw yoon nañ ñewat ci yoon wi wala am nañ xewal yu aajo kon ñaar yoy ben bu na jarna mu wote ko dañ ñaan nak mom li tax mu wote ko moko xam waye yalla lañ ci am lu kawé ndortam waye ñun ñi nga xam ni sa bu ko waye ñun la ci wo ñu ne yalla nga xam fu ñu tek suñu tank ba mëna tek ci jaamu yalla maye mo ci digël suñu borom bi waye mëna jëfé digël suñu borom bi waye mëna mo ci téré yi ni ñu ko gissé digël li nga xam ne sëriñ bi joxé nako cheikh mohammedul muntaha digël li nga xam ne sëriñ bi joxé nako cheikh mohammedul muntaha al khalifatul am ci tay ji ñu def ko bisu tuubal suñu borom balontay ak sak sarax jang alquran mbolo mi ma sha Allah fi ci tuba tambale nañ ko ci juma ji ni ngeen ko gisse ci so ba legi mbolo mi ngi ñew bir juma ji fess na samonté nañ nit ak ni nga xamne non la ko serigne bi diklé won muy toga yi ñi diko yaatal te tak ay masque bala kenn dugit mu jëfëndiko masiri set yi muy laal ndox ak laal ci sel yi loolu suñu mbokk yi nga xamne ñom lañ ci andal ci taxaw bi muy muhadamatul khidma ñi ngi ci taxaw buntu bu nek def nañ fa ay jumtukaay mbolo bi ma sha Allah bir juma ji fess na gis ngeen yokk yi tamit mi ngi fess ba parisol yi yu ci bari tambali nañ ko firi kilife yi tamit ñew nañu nonu yit lañ ñu waxé ne ci bir dekk bi ñi ngi ko ci yaatal ci jakka yi ak juma yi waye ci bir rew mi keur señ touba yi ak daaira yi ba ci bitim rew ba ci suñu mbokki julit yi sax
yegalon nañ len ko serigne bi sakkon ñu and ci ak ñom ñu bari waxon nañ ne faaso nañ ko yaakar nañ ne feek ñuy dem buñ selmele tisbar dinañ gëna am information yi waye dal li am solo moy mbolo mi mom wuy si nañ ci ni ko serigne bi wote won am yaakar bu baax nak serigne bi waxon ne nañ ci jital fas tollu way yi nga xane mo nek ci rew mi suñu borom safara ko muy mbass mi waye tamit nawet bi mu ubbi ko ci jamm tagale ko ci jamm tañ murlo ko tañ ñaanal ko ñaanal kilifa yi diine yep ñaanal julit yep rek ci adina bi jamm akuk dal
قال ربنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات وكفر بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على خير ما أنزلته أو تعجيل عند قراءة تلاوته أو كسر أو شيخ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إزهار بغير بيان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا من نوم الخفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وارزقنا وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان اللهم جل القرآن العظيم ربها قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وصائخنا إلى جنة النعيم اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة وعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم اللهم اختم بالسعادة آجالنا وحقق بالزيادة آمالنا وقرن بالعافية غدونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واسبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا اللهم اجعل تقواك سادنا والثقة بك ذكرنا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وإلى روح خديم المصطفى عليه رضوان الله ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بوكي جديد في التاو يبوك تال بي غنا بنو سانت يالا جولي تي رنتي صلى الله عليه وسلم سانت بروم توبا ديغن ياسا سونو تال بي تي موم ديكو ياسا ديكو سيرال كيكو في نيكال شيخ محمد المنتقى شيخ محمد المنتقى نيوغي لي نيو دي لا جوتلي نيو بوك يي باخ ييغي خامني نيوم غو بولي لون ني سيخ ليغي بي té ñoom ñëpp kenn ku nekk daf ci la war da ko tambalé ci ñima andal liggéey bu alcorane ji muy seigne basir mbacke mu cheikh mohamed fadal ak seigne basir mu seigne abib ak seigne khadija ak ñi andal ñëpp ak wa mu xatam al khidma ak mbolam li aji ci juma ji mbolam ñu ko daal limé ak seigne amsoul mbacke bi nga xamni mo jité won jangum xassay mu seigne soxay no gëlay nuyu yow serigne bu tedd bi dila xamal ni nang ko diglé won bëggé won ko ni bu ci sun katan ak akulitam def nañ ci sun kam katan ba japp nañ ni la nga ñu def nañ ci luñu man bu dé walu alcorane ci
juma ji li fi tew bari na lol waye mbollem juma yi ci dekk bi ak daara yi ñu ci bare ni dekk bi bindo aduna ci bindo ni motax ñu bare ya nga yam fa seen daara ak seen juma waye ñu ci bare jokkonañu ñi yor liggey bi xamal leen ni nang ko diglé ñam koy défé fofu ci biir dëkk bi ak biir dëkk bi lépp téwul nak fi li fi wara téw lépp téw na fi bu dé walu xassaay itam sëriñ xam sa défé nako nang ko diglé won mbolém kurel xassaayati digël ni lañ kenn ku nekk fa nga nekk nga tok fa jang fa lim yu bare def ko ci diglu sëriñ bi kon sëriñ bi japp nañu def nañ ko ni ñu ko diglé won no nga ñaan ci barke borom Touba mi ñu nekk fi wétam la ci talib yépp fasal njabootu señ Touba fasal la ko ci bokk julit yi fasal la ko ci yal na la ko yalla defal ñu fekke ñun ñëpp waye ñu ñu tam muy bokk talib yi muy njabootu señ Touba gep muy bokk julit yépp la nga na ci fasal ci sa xol té ñepp ñu xam ko yalla nako yalla defal ba bam ko wé sa ñort lool dong lañ ñu won nañ ko ci mortali di sant ñepp di gërëm ñepp di ñaan nga ñak ñoo diggal yag jëf seen diggal tir bu yag ci barke Serigne Touba ndongi sant ñepp di gërëm ñepp assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.